وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. mbokki auditeurs yi ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu bees mi di leen sargal di leen ñaanal yàlla na nekk atum ubbeeku ci yéen nekk atum jàmm ci Sénégalais yi nekk atum jàmm ci àdduna bi yépp ci ñuy feete calendrier bu bees bi. calendrier bii am na calendrier bu ko mag téeméeri junni yoon muy calendrier wu juif yi moo mag ci calendrier yi ñu date woon ko ca maam Ibrahima. calendrier bii tegu ci maanaam bu Moïse bi ak maam Ibrahima bii tegu ci ñu jël ko ci judduk yonent yàlla Insa ñu dem ba beneen calendrier ñëw ñu date woon ko ci gàddaayuk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii nag ñu ngi ci dugg ci at mu bees ñu di ko wax 2018 ñu ngi ci souhaiter sénégalais yépp seen ay meilleurs vœux di ko souhaiter suñu kilifa di soxna Kumba Gawlo Seck di ci jiital timit suñu ki nu yilif ci wàllu rajo bi di Famara Niass yàlla na yàlla defal ko ndam. personnel bi yépp comme ni ma ko waxee woon démb ci antenne bi ñu ngi leen koy ñaanal di ko ñaanal nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu di auditeurs yi di ci jiital nag ñenn ñoo xamante ni keroog samedi dama dem fii ci nootoo guy jamaa ma ñëw ànd ak Yuusufa Cuun mu présenté ma benn nit kooku dégg dafa ma gis rek ni ma kon yaay wax ci rajo bi Fem FM Sooya Samb ak maa Samba Samb ñu tuddee ko Baye Maas Samba Sall ca kër jëwrin ca Tiwaawan moom la ñuy wax kër Maas kon yaakaar naa ni koo niwul xaar ma fii joxoo ko rendez-vous nga dem mu wax la ci sa bopp lu la bett kooku da nga war a jàpp rek ni yàllaa leen boole kon yàlla moo ñu boole ak auditeurs yi xamuñu fu fa nit di teewe di ñu déglu xamuñu itam fu fa nit di déplacé woo noppam di cof rajo bi mu nuy déglu kon Sooya Samb ñu ngi lay nuyu di la ñaanal yow tamit at mu bees mi di ko ñaanal sa mag di Massamba Samb sant yi rek moo naqar yi ci yéen waaye ñu comprendre ko noonu rek bu ngeen santoon mbay mu gën faa dàq waaye naa leen bàyyee ak seen sant te ngeen yor ay jikko mbayeen ndax ba ma demee dama leen a fekk ñuy sàqami ba ma fay jóge itam gisoon naa leen ñuy wanaasu yooyu ay jikko sàmbeen la yàlla na yàlla wéral yaatal wërsëg yi
ñu ñaanal ñëpp itam tey nag bés bee ni waral moo tax dinañ bàyyi auditeurs yi ñu dugg ci antenne bi bu nu bëggee ci 88 628 06 66 waaye bis bi moo tax il faut ñu ndokkalante ñu remercier itam xale techniciens yi fi nekk yépp di ci jiital Mbaye Babacar Kebe asalaamaaleykum kooku dafa dem 88 628 06 66 ñu ngi nuyu Mbaye Babacar Kebe Kebe ci kalu mbay yi la bokk mbay dafa bëri kal mbay daanaka ay loo Kebe Samb Touré Wadd Ñas Kamara Jaxate yooyu yëpp kalu mbayeen yi lañ asalaamaaleykum asalaamaaleykum asalaam sëñ bi dama gént nekk ci bitig di jaay waaw te bitig bi dama fa amoon a nekk ba jóge fa waaw loolu laay laaj di nga am marchandise mu bees te boo koy jaay itam du lamb ci kàttanu yàlla du taxaw sax say loxo dégg nga waaw incha allah yàlla na yàlla def ko mu jot ci jàmm nga wër muurloo ko mu nekk sa wërsëg amiin allahumma amin 88 628 06 66 88 628 06 66 tey dañuy ndokkeel rek wax itam ci at mi gis nga at tey sax sunu waxtaan dina xaw a laal tuuti maanaam ay mbiri secret gis nga li tax tubaab yi chaque 10 ans ñu renouveler identité wu nit ki mooy gis nga nit ku nekk sa morphologie maanaam sa bind loolu la ñuy wax ay hëykal al azmi al hëykalul azmi ñun ñi def franco arabe téere bi njëkk a jànge science naturelle boo demee daan ko ko fekk ñu naan ay hëykal al azmi mooy morphologie wu nit ki ñu lay cay jàngal al ama al ghalizaak ay daqiqa ay pancréas yu kenn xamul ñun ñi njëkk a def franco arabe ñoom Mamadou Malay Diop ñooy génération première bi njëkk a génn fii ci institut islamique franco arabe ak ñoom Sidi Lamine Niass ñoom ñu mel ni Bamba Ndiaye après ñoom Mamadou Malay Diop daanaka mun nañu wax ñu sunu génération ñoo ci tegu ak ñoom sama rak Ibrahim Khalil Mbaye ñoom ñu defoon docteur médecine animale jàngi ko fële woon ca Maroc génération boobu yépp téere yi njëkk a jàng téere boobu ci la téere bu siiw la woon ñu koy wax Ihya Ulum bokkul ak Ihya Ulumi diin téere bu yàgg la woon boo demee day wax ni nit at mu jot dina am yu yokk ci moom dina am yu wàññeeku ci moom yi yokk ci nit ki kon at ay ndoxam bokk na ci maanaam ndoxi sëyam yi wàññeeku ci moom ay ndoxi bëtam bokk na ci maanaam bu majeure nag moo tax ñuy wax nit bi muy nàmpe
ay yaxam day gën a dëgër ay bëñam di gën a dëgër bëñu xale li tax bu waddee di saxaat loolu la ñuy tuddee dents de lait maanaam bëñ yooyu da koy nàmpaale da koy sax buy sax ñu ni mu ngi feeñal looloo tax muy metti mag ñi bu musaana am ñu jël yaxu ginaar benn partie ci ginaar takkal la ko pour mu amortir douleur bi boo demee ba mu feeñ say yax commencé feeñ ñu ni yax yee ko jàpp Mbay Kebe ñoom Mbay Kebe ay nouveau marié seen doom bu njëkk seen taaw xam naa loolu dal na ko ci bi muy feeñal rek commencé di xaw a maigrir tuuti rek bu boobaa nag da ngay dof garaboo garab nag nga dem jënd fekk boobu du dara bu doon ñun kaw-kaw yi duñ ko sax faale nan naa day feeñal ñu dem jël benn partie ci ginaar am luñ ci def takkal ko mun ko takkalee li muy nekk noonu mooy amortir douleuru bëñ yi bu feeñalee ba pare nag loolu la ñuy wax dents de lait ba keroog muy am 19 ans jàpp day ci lay am 32 ans am na lu ñuy wax nag dents de sagesse tubaab bi loolu lañ ko tuddee bëñu sagesse puisque ci la nit ki di commencer di xaw a sage loolu tamit buy feeñaat da lay jàpp bu boobaa bu lay jàpp say bëñ di metti ñuy dafa amee waxu ñu jëlaat beneen affaire ci boliwu xar nas ko ci buum takkal la ko boo demee tamit ci diggante bi bay feeñal ñu jël benn caq takkal la ko ñu ni mooy boggal ma ngir mu yuqi sa baat bi gis nga noonu nit kiy nekk nag at mu jot dina am lu feeñ ci moom moo tax ñun kaw-kaw fi mu ne man su ma ñëwee ci ay xale yu jigéen ñuy werante diw jànq wala du jànq bu ñu tuuree ndox rek dinaa ci xam kuy jànq ak kudul jànq bu ñu tuuree ndox ci suuf nag laa wax bu ma ñëwee dinaa xam ku ciy jànq ak ku tujul jànq xale bu góor bu waxambaane bu tuuree ndox ci tuur ndoxam xetam mën naa cee xam ba xam na àdduna maanaam ba xam mus naa sëy wala musul sëy ci xetam yooyu ay takk la bu ay nit toogoon fenn buñ fa bàyyee seen xet maanaam seen odeur su ma ñëwee xet gi dinaa xam ba xam ay yambar lañu woon wala ay waxambaane maanaam ay ñu am kartan am na mala woo xamante ni at mu jot mu sax benn béjjën aw nagu àll la woo xamante ni dafa xaw a nduróog dafa nekk ci diggante nag ak kéwél biche lañ ko tuddee at mu jot dina sax benn béjjën maanaam bis bu mu juddoo mu del si waatee ci diggante bi dina am benn béjjën nit itam boo ko nee jàkk ci jëwam wala ndoxu bakkanam wala paxu bakkanam xam naa nañ dem ba am télé wala boog diggante tuñam mooy fii lii nii diñ ci xam ba xam am na ñeen fukki at wala amu ko bu dee ay xale yu dox la bu ñu sàccoon ñun kaw-kaw yi dinañ mën a xam sàcc bi ban heure la fi déparé ak fanu gise tànk bi
ñaata waxtu la ci dox ndax tànk bu nu dëgg fajar bu dee jamono nawet la tànk ba mun na faa nekk bu doon fajar gi tànk ba mun na faa des ba bu tawul nag mun na faa des ba li ñuy wax njolloor bu dee jamono ji la maanaam jamono ji lay tànk ba mun na fa nekk ci yoor bi bu dee jamono yi lolli nag maanaam buy ngelaw en général fi tànk bi nekk nga koy gis looy gën a dem muy gën a effacé wu puisque ngelaw li daf koy far bu dee ñun na nag ñu di tibb sa tànk bi yóbbu ko wut mattum gilint mooy matt bu nu xamb taal ci ba pare roppi ko fay ko loolu la ñuy wax ñun gilint googu la ñuy jël tibb sa tànk def ci sunuy bagage tëggum ndënd nag daan ni jël nañ sunu nàngam ki ko jël tibb nañ tànkam sa tànk di neewi ba nga indil ñu ko ñu am lu ñu te def dëpp tabbati yadaa bàyyi la ak sab tànk nga dem kon at dafa garaaw de tubaab yi nag ñoom boo amee 1 an ñu defal la carte d'identité boo amee 10 ans ñu renouveler ko ndax nit ki chaque 10 ans dafay changer yi yokk ci yow nag xam naa du ñàkk moom la tubaab yi boole ba bu jotee rek ñu ni bonne et heureuse année maanaam ñaanal la ci sa yaram ñaanal la ci sa ay projet comme ni ma ko Famara Ñaasi ñaanale sànq bi mu duggee ci rajo bi ñaanal na ma moom tamit maa ngi koy delloo ñaan gi yàlla na yàlla defal ko ay bëgg-bëggam at nag alxuraan def ni fukki weer la ak ñaar mu ni inna iddata shuhuri indallaahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samaawaati wal ard minha 4 xurumun sadaqallahul azim mu ni fukki weer la ak ñaar fukki weer yooyu ak ñaar mu ngi commencé ci mois de janvier jeexe ci 31 décembre ca tubaab ya nag maanaam ci diine yi yonent yàlla Insa ndax ci la juddu woon ci 24 décembre bi maanaam guddi di la nuit du 24 au 25 bu ñëwaatee nag mooy at bi ci boppam moo jeex ñu dugg meneen alxuraan ni ba ma bindee aadama ak léegi nag at moom fukki weer la ak ñaar moo tax ñëpp d'accord nañ ni at mooy 12 mois fi ñu d'accordul nag mooy ba xam 360 jours la wala 52 dimanche la wala boog 359 jours ndax bu fekkente ni nii ci calendrier wu maanaam weer yi nii la 351 jours lay nekk boo ci dollee 10 ak beneen bi des muy 11 moo tax ñaari calendrier yi 11 jours lañ ëppantee bii nag 360 jours la nekk 52 dimanche ñu ni weer wu ci nekk bu creux mooy les mois creux nekk 30 jours yeneen mois yi nekk 31 jours ñu ni bu dee ci lislaam nag 29 lay nekk ak 30 ñu ni ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
moom loolu la ñu jàngal yonent bi ay soxnaam dañ ko sañji xef loolu sañji xef mooy ñun sun jabar yi nag duñ ñu def noonu wax dëgg yàlla en Mbay Kebe sun jabar yi duñ ñu def noonu madame Kebe Mbay Kebe nee na yow doo ko sañji xef maanaam doo ko sonnal ci dara lu mu am rek nga téye ñun sun jabar yi duñ ñu ko def yàlla ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal yonent bi nag ay soxnaam nag mos nañ ko koo def maanaam laaj bi bëri pour mu yokk dépense bi monsieur man daal dinaa dem toog 1 mois isolé wu fenn baax na borom kër bu nu la naree kii nga def ko ñu ne yonent bi dem def fa 29 jours ñëw ci kër gi rek Aïcha ni moom moo ko ci gënoon a yab Aïcha sayyidatuna Aïcha daal ni yow nga ni woon da ngay toog weer ñu ne yonent bi ni ko ashhuru hakaza ni ko weer lii la daal di lem loxoom ñaari yoon benn bi mu lem benn baaraamam ñu ni ca ngoon nga rek weer wi feeñ nekk 29 jours moo tax ci lislaam muy 29 buñ ko gisul mottali 30 kon ñaari calendrier yi benn bi mooy at ba léegi nag maa ngi ci at li ciy xew day bëri amoon na fii benn artiste bu daan way naan at mu nekk la cay war a xew weer wu nekk la cay war a xew bis bu nekk la cay war a xew ca jamonoy kaset ya at même bu amee ci alal nga bokk ci diiney lislaam boo amee dërëmub or bu matee 1000 maanaam dërëmu or bu dee or day jar 6000 francs boo ci amee multiplié par 1000 bu amee at te boo ci génnee sa dépense su kër dina ko mat boo ci fayee sa ay bor dina des bu boobaa war nga cee génne 1000 francs bu nekk 25 francs gis nga at topp nañu ba suñu alal nit nag bu ci amee ñeen fukk ñu ni bu yàlla doon yónni ab yonent yónni ko kon at moomu ci lañu nekk ñu ndokkeel ci ñëpp ci sama làmmiñ di ñaanal jigéen ñi fi nekk rawatin nag Roqaya Mbeng ñu gën koo xam ci Kiya ndax man lañ ko bàyyileel yàlla na yàlla wéral ko sàmm ko anniversaire am moom démb la woon moom xam naa tey jii la war a commencer moom atam ndax démb moom judd na ko ba pare tey la am benn at nekk bébé yàlla nu dundaat 10 fois at yi mu am wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.